Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëlluwaat ci mbir mi nga xam ne moo xew ci sunu réew Sénégal te nu ciy wax mbirum borom ñaari tur yi te ku moytuwut ren ji daanaka ci la soo làmmañ ji tooy xipp ci weeru koor wi yàlla bu mu la yóbbaaleel nag bàkkaar yoo xamante ni ëllëg yamal xiyaam moo la ko teg jàpp naa ne wax ci ayul waaye na nga cey waxe aw waxin moo ci ay jël mbir mi moomele ko kenn wala moomele ko ñenn te amoo ci lu la leer ndax boo ci amoon lu la leer it daa tax ñu ne la jëlal saw làmmañ wala takkar rajo yi nga toll foo toll di ci wax jàpp naa jullit bu nekk war naa xalaat bu baax digganteem ak bàmmeelam xalaati tamit mbir mi su ko gaaroon moom nan lay bëgg ñu waxe ci man nag li ma ci gis mooy noppi ci loolu ak kii la noppi ci te am ci kàddu gu rafet ku ci am kàddu gu rafet gi nag mooy sensibilité nit ñi nga xam ne mbir mi gaaru leen te mën naa am amaana seenam xel nekkoon na ci loola ñooñu jar na artu leen te it ku am njaboot ku nekk nag jàpp naa ne mbir mi waroo toog seetaan ndax man boo nee man de sama njaboot nangam jàpp naa ne du ci agsi mbir mi moom jàpp naa ne mën naa agsi fun ko foogewut dafa mel ni am ndox muy wal rek ndox moo xamante ni day wal yow mën ngaa jàpp ne du ñëw sa kër jàpp naa ne inondation bii amoon bari na kër yoo xamante ni seeni borom daaw nu génn te génn nañ lu ko waral mooy ndox moom moo fa agsi lii nag mook loolu daanaka ñoo xaw a yem ndax ñaar da caa nekk day mbon goo xamante ni mbon gu mën a mayew tur la mbon gu mën a maye xaalis la ba noppit mu doon loo xamante ni tamit Sëriñ Fallilu Mbàkke da daan wax ne aw ay lum la sori sori bul defe ne mucc nga ca kon mbir mi jàpp naa ne ñëpp a ci war a wax waaye du waxin wi xew di ci diaboliser ay nit wala di ci tudd ay nit ñoo xam da ngay tudd rek ne ñoom la man tey fi ma ci bëgg a waxe mooy mbir mi nga xam ne moo xew ci réew mi ñu ne mbirum góor jigéen la ban jàpp ci ay nit ñooñu tey bu fekkee jàpp googu ñu leen jàpp ak loolu ñu leen tuumaal dëgg la lan moo doon seen mbir fi mu toll lan moo doon seen mbir waxuma rek ñoom sax lan moo doon seen mbir waaye lan moo doon seen mbir ak société bi du société bi sax mën naa gën a yaatu ndax man ñoom ñii bu fekkee ñoom la wóoruma de ji ñu ma leen ko waaye bu fekkee lu am la ndax lu mën a am la lu mën a am la waaye ji ñu ma leen ko néew moom waaye su fekkee lu mën a am la lu am la ñoom lan tey mooy lan moo doon seen ëllëg ak lan moo doon seen mbir mooy benn tooñ nañ yàlla tooñ gu rëy boo am yàlla da ko bañ moytuloo ko nga tooñ yàlla ba ca desaan nga tooñ ab yonantam bi nga xam ne aw làmmiñam mësul fendi dinu wax lu bàyyi leen lu bon te nekk ci lu baax bàyyi leen lu bon tey def lu baax koo xamante ni coonaam bépp loolu moo taxoon mu ñëw ndax moom yonent yépp yonent Muhammad moo ci gën ba noppi mu ne aw xeetam sama xeet ñoo gën ci xeet yi ñu ne ko lan moo tax saw xeet gën ci mu ne sama xeet dañuy digle lu baax di tere lu bon dañuy digle lu baax ñu ne ko yow sa ñëw gi nga ñëw lan moo tax nga ñëw mu ne mottali jikko yu baax yi makaarimal axlaa yi nga xam ne yonent yi doon nañ ko wootee te jeexul woon damaa dikk ngir di leen mottali yow nag benn nga bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nga ne ngóor jigéen nga
amoo kersa sa digganteeg yàlla amoo kersa sa digganteeg yàlla kon jàpp naa loolu benn kii la. beneen bi ci des tooñ nga yàlla yonente bi nga xam ne dafa dikkoon ngir mottali jikko yu rafet yi. benn bi ci des tooñ nga sa bopp yàlla mi la bind ba noppi kaweel la ne la wala xadd karam naa banni aadama yow nit ku tedd nga dama laa teral li ma bind lépp yow laa ci gën a fonk. daganal naa ci yow nga rey am xar nga lekk ko, daganal naa ci yow nag, daganal naa ci yow giléem, daganal naa ñoo ñëpp daganal naa leen nga rey leen boo noppee togg leen lekk ko te dara du la ci fekk lu dul aw yiw. daganal naa la ñii nga leen ci war loo bëgg ci ñoom nga leen koy def di leen sëf ñu lay liggéeyal ngay dunde waaye nag na nga moytu sa jikko wàcc ba ñoom ñu gën la aw demin suma radat na asfala saafiliin. yow mii tamit nga tooñ naa bi nga tooñee sa bopp nga tooñ sa ñaari waajur wu góor ak wu jigéen ñoom ñi nga xam ne ñoo sàkku ngir nga ñëw yow sàkku ngir am sa ñaari waajur nga am leen waaye sa ñaari waajur ñoo sàkku ngir nga ñëw. bi nga ñëwee ñu sonn ci yow lool tuddale tur wu baax jàngal nan la atta man nan laa bañ a jàngal lu ci mën a am rek bëggoon nan nga baax ñoom bi nuy kii bëggoon nan nga baax. loolu nag bu fekkee ne dafa am nga dikk tey teg leen gàcce gii teg leen kersa gii nga xam ne waxuma la ñoom ñu lay tiitaroo di wax ne ñoo la jur sax bëggatuñ ko. ñoom mettit wii leen dal ñu tàgge woon la ne la faatu nga tey moo gën a sedd ci ñoom tey moo gën a sedd ci ñoom. te damay wax ci wax ji damay wax ne dëgg-dëgg Sénégal ñu bañ lu bon lan dëgg la dina ŋàññ nit ñi naa danoo bëgg lu bon mais ñu bañ la lu bon lan mbir mi rek ki ngay xamee ne lu bon bañ nañ ko ñëpp a ko waccu ñëpp a yàbbi mbir mi ngir seexlu ko ku ci nekk ña nga ci xam ñu tudd leen ci say xarit lan woon say nangam lan woon say nit lan woon waaye nanguwoo sax ñoom nanguwoo te sax reconnaître ne say nit lan lu baax lin mas a jaar ak yow sax rus nga léegi ne lu baax loolu danga koy wetti sànni fële ndax lu bon li nga gis dégg ci ñoom li nga foog li nga gis ci ñoom wala ñu leen koy tuumal te mu bett la te xalaatoo ko woon te lu bon loolu doo ko àndaale kenn doo ko xaritoo kenn doo ko juraale kenn doo ko wéete kenn. loolu moo tax Sénégalais yi dëgg-dëgg bañ nan lu bon waaye rawatina nguur jigéen. nga tooñ sa waajur yooyu nga xam ne dañ la doon tiitaroo ñoom it moom dañ la doon tiitaroo diw sama doom la diw maa ko jur diw nangam taxaw ba tàyyi wax ci yow ay kàddu yu rafet la wax mu ne leen man maa ko jur maa ko xam loolu du ko def loolu du mbiram nga dikk rusloo leen. te Sénégal dañoo doon réew moo xamante ni qualité yi am na fi jomb ak jomblu. jomb mooy saa boo wéetee ak loo sori boo sori say waajur sori sa dëkk sori sam réew du la tee mukk du tax nga def lu bon da ngay jomb loolu da nga koy rus jomb ko jomblu ko waaye ànd ak loolu lépp tey yooyu yëpp defoo ko tey. nga tooñ say doom yi nga am mu néew ak a bari ñaari doom la ñetti doom la ñeenti doom la lu mën di doon nga tooñ leen tooñ gu mette tooñ gu metti nga leen tooñ ëllëg ñu ne leen seen baay ñoo doon def lii. te kaa bi sax tàmbali na am na ci koo xamante ni doomam da doon fubale ñu kar ko ne ko sa baay def nangam sa baay nangam la nga xam ne addunaam yàqu na moom yow yàq nga sa adduna yàqaale addunaam te mboon mbir mi yoonam nekku ci bàkkaar du wàlle waaye nag ku sañoon sa baay mooy imaam ja sa baay mooy jiite nangam sa baay mooy ku baax ka waaye jëf ji moom du jëf ju baax te jëf ji dafa àgg ci dayeb suufe waxuma la suufe mbir mi bët da koo mënta xool nopp mënu koo dégg maanaam ñaar yëpp dara mënu ci am bu ko nopp dee déglu du dégg lu silvissé lu baax bët bu koy xool day mel ni maanaam ay dem àll ba moo gën a salte li muy xool du ko nangoo am xel mënu koo wanaasaloo waaw am xel mënu koo wanaasa ndax jëf ji dafa ñaaw te salte te bon nga def ko tey yow boo génnee ci mbir mi boo fi jógee fan nga jëm lan la sa àdduna di neexe day mel ni dangaa xat ci àdduna day mel ni danoo jël jant bi wàcce ko ci sa bopp fenn foo mën a tey jëm amatul sa àdduna yàqu na yàq nga sa àddunay baay yàq nga sa àddunay ndey yàq nga sa àddunay doom yàq nga sa àddunay famille sax yàq nga ko
say famille. Jigéen ñëpp nga xool jigéen ji ne da nga koo bëgg, góor ñu bari bëggoon ko, nga dem nga def ko jëf ju ñaaw, torompe ko, doon koo xamante ni ndekete li nga doon da nga ko koy nëbbu. benn ba ca des nga yor jàngoro ju bon dikk dal wàll ko moom tey fan lay séyeti ngir jaamu yàlla, fan la koy defee? gan góor moo koy nekk nga xatal sa àdduna, xatal ko ba noppi wàcc ko moom mu dem. bi nga defee mbir mi ba noppi nga wàcc ko moom mu nekk ci àdduna bi di wëndeelu, nit ñëpp di ko xoole di ko def te fekk na wallaay deful dara. nga yàq sa àdduna, nga yàq sa àdduna sax ay collègue maanaam ñi nga bokkaloon, ñoo xam ne ngeen a bokk di liggéey laa wax. tey jii am na ñoo xamante ni dégg naa doon seeti ka doon liggéeyee ca benn organe presse ba, waaye dañ doon nëbbutu sax, ñoom dañ doon muur seen kanam ngir rus ne kii la ñuy seet si rus nañ sax ñu gis leen ñu koy seeti. te moo ne loolu la lislaam santaane, boo àndeek nit bu amee problème da nga war a nekk ci wetam bu kii ko. mais mbir mi moo bon ba kenn du ci soutenir nit, du ci jàppale nit, du ci taxawu nit. daanaka dañ lay bàyyi rek, ndax mbir mi la moo baaxul waaw. li may wax nag bu fekkee ñoom ñi am na rek laa bëgg a joxe tey. yow mii di ma dégg ak man mii nan xalaat ne lii dara jaru ko. dafa am ku baax ku daan wax ne ñett jarul ñett: tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcc, àdduna jarul àllaaxira. daray àdduna daray àdduna bu la waxoon yaa moom àdduna bépp it jarul lii, jaru ko. buñ la ne woon yaa moom àdduna bépp da nga dund ba sa dund heure boo bëgg a dem jarul lii ñu gàcce gi tey, jaru ko. laa xayrun baxda woon naar, wala sarrin bi sarrin baxda woon jannatu. bépp teraanga, bépp xéewal, bépp siiwaay, bépp fonkeel loo mën a am ci àdduna te loola nga am, bànneex boo mën a am ci àdduna te bànneex ba bu jeexee da ngay waaxu rek dugg sawara, ba bànneex du bànneex. waaye loo mën a ñàkk, loo mën a muñ, loo mën a gis ci metti teg coonaak fitna, te bu fitna yooyu jeexee, metti yee jeex, dañ lay waaxul dugg àjjana, jar na ko. moo tax tayel jarul ñàkk, àdduna jarul bànneex, jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. nga dem ba say xarit yi nga amoon màggandaloon bëggatunoo doon sa xarit, bëggatun ko, ndax suñ doonee seen xarit da nga yàq sa àdduna, yàq seen àdduna. ndax mbir mi dañ laa mënta kii. teewut nag doomu aadama dafa foor, kenn du sànni doomu aadama. am nga loo dese, am nga occasion boo dese boo xam ne mën nga koo exploiter, man ngaa delluwaat ba àgg ci ñu gën a baax. ñu bari nettali histoire nettali na ko, rabiyatul adawiya ak ñu bari ñi nga xam ne dañ daan wax ne ay nit ñu daan agressé la di kar ay nit, waaye dem nañ ba bokk ci ñi gën a baax. moo tax yenn saa yi ñu ne xaritu yàlla, yenn saa yi nga gis ko ca baar ba, yenn saa yi nga gis noonu yàlla nga gis ko ca jàkka ja. la am solo muy mujj gu rafet rek. te mbir yi nag yàlla ku bari yërmande la, ku mën a baale la, ku mën a jégglu. yow mbokk mi su fekkee dëgg la maag yow nan jégglu bu baax a baax. man mii li ma yor jàpp ne bàkkaar su ndaw la, déedéet du su ndaw de. bu ma jël sa mbir moomu xool ko sama ittee bopp na ma doy, waaye nag jégglul tuub nag ay sart dafa am. lii ma def rëccu naa ko bu baax a baax. mbir mii ma def dootuma ci dellu mukk dootuma ci dellu mukk. loolu mooy tuub, mooy rëccu nga ba noppi, bi nga rëccoo ba noppi nga ne mbir mii dootuma ci demati. ni ko borom xam-xam yi waxtaani tuub, danoo wax ne tuub mel ni ku wocc woon ba noppi ñu ne la jëlaat ko lekk ko, loolu doo ko lekk au sa jamais. loolu la tuub mel. waaye boo tuubee te mu dëggu ci sa xol, yàlla mën na laa jéggal. bul ñaan yàlla mukk dee ci mbir mi, bul ñaan yàlla mukk dee ci lii. yàlla da ko bañ, dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. donte doomu aadama mënta ñàkk def ba, waaye mbir mii dafa bokk ci bàkkaar yi. mbokk tuubal. bu la nit ñi xajoo wuti tamit, yàlla mën na laa xajoo. tuub rek mooy solution bi. gisuñu fi benn solution lu du tuub, jéem a xam sa diine, jéem a jaamu yàlla, tuub bu baax. tooñ nga sam réew yi tamit. kii ñu ne moom lan def lii, moo nekk lii, fu mu dëkk ñu ne Sénégal. ñu ne xanaa du dëkk bi nga xam ne dañ ne Sëñ Tuubaa nga fa, Alaaji Maalik nga fa, Baay Ñas nga fa, ñu baax ña fa lan nekk, fa lan doon defe lii, wala ñi ko doon defi leen. rawatina sax attaa ngay tuddoo ñooñu. waaye ñooñu ñëpp tuddoo yonante bi, tuddoo yàlla mi la bind. boo ko rusut rek amoo kenn koy ruse.
ñooñu ñu baax la ñuy gindi waaye nanga ko nangoo teg ci yoon wala ñuy gindi am foo day lekk xol maanaam am foo day lekk xol gis nga ki tàmbali di taal cigarette bi ñu naa ko bàyyil déedéet ki nga xam ne daa tàmbali aw këyit mu koy raab di tox ñu ne ko bàyyil ci cigarette bi la jëm bu àggee cigarette bi fu mu jëm bu fa jógee ca yàmbaaje la jëm bu fa jógee ca dorog ba bu fa jógee ca sàngaras noonu lay def ba àgg ba àttan na sax moom mu jël paaka rey nit mën naa tëddee keneen moo tax jëf ju bon ji nga dem koo xam ne jamono yi ngay nekk ci mën ngaa dem ba tëddee sa waajuru jigéen mën ngaa tëddee sa doom mën ngaa dem ba rey ko mën ngaa rey kii ndax yi nga dugg mooy fi mu lay teerale mooy gaalug li ñuy wax gaalug dof waaye gaalug bon da lay yóbbu foofu gën a bon xam nga ne lii lu ko gën a bon amul te da ngaa tàmbali woon rek ci lu ndaw ndawaan kon mbokk tuubal ñu ngi ñaan yàlla jéggal la boo tuubee ñu ngi ñaanit nga tuub ñun ñëpp ñu tuub ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boole nekk mu di rafet salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor